الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على نبي المصطفى وعلى آله وصحبه وله waaw ñoo ngi nuyu mbokk yëpp di leen ziar nar yëkkatee kàddu yi gàtt rek ngir leeral mbir boo xam ne mi ngi xaw fan yi ci WhatsApp bi ak ci YouTube te Chérissima bu ndaw mbooloo bu doyadi bu askan boppam ci saw daal ko yëkkati mooy jéem a jóg tiitali nit xokkatal leen menacé leen ci seen intégrité physique am na sañu jóg ba menacé de mort menacé leen ci seeni bien li ko waral nag mooy lan mooy nag ñoom dañoo gis ne fan yi mbokk yi nga xam ne ñooy askan seen bopp ci as sunna wal jamaa jóg nañ di leeral ay mbir yu am solo ci benn waay boo xam ne ñu ko xamee ñes tamit askan bopp tasawuf te bokk ci AES mabbal gi mu ñëw di ko mabbal pas-pasu lislaam di woo nit ñi di leen xëcc di leen jëmale ci lan ci doyadal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci doyadal saxaabatul kiram ci doyadal turaas bi nga xam ne moom lañ jële ci aymatul islam xam Buxaari Muslim Abu Dawud ila axiri di ko mabbal benn par benn mbokk yi topp yi waxam benn par benn di ko leeral indi ay preuve yu ko ci alquran wa sunna ala fahmi salafil umma ci dal ak yar ak xam-xam ba mu lottee ay mbokkam lot ci mën a daal di tontoo ci adilla ñu jël yeneen i feem mooy feemu tiital xokk dal sosal nit ñu jël wax yoo xam ne comme ni ko ñëpp gisee wax yoo xam ne ñoo ko wax bañ ko waxee mbokk yi ci boppam jug neen artu leen ci loolu ne lii nekkut yoon waaye ñu jël wax yooyu daal di koy askanale ñoo xam ne waxuñu ko ba pare nag tàmbalee di sos di waxal nit ñu loo xam ne mosuñu koo wax man mi sa waxal nañu fi ne dama musa wax dara Sëñ Fallu te musuma wax tax lu jëm ci moom añ dafa ko yeneen i mbokk tamit di leen sosal ñoo xam ne sa nekkuñu sax ci WhatsApp bi xamuñu solo fi xew ñu askane leen ay wax lu nekk ñu dugg ci lay bii bi rek mooy ne dañuy tiitalaate dañuy jàpp ne suñ defee loolu ñii dinañ noppi amuñu beneen moyen moo tax man duma leen ci mere ndaxte amuñu beneen leneen lu ñu mënta def dafa aqudu shay la yooti ndax xam-xam moom mënuñu see taxaw ñoom dañoo sas seen bopp loo xam ne mënuñu ko mooy tontu ci xam-xam waaye ñoom ñoo gën xam ne amuñu xam-xam bu ñu taxawee di wax kenn waaw kon nag si lañ jugee di sos ay mbir li ma njëkk a bëgg a leeral rek mooy ne sunu manhaj ñu dafa leer mooy ne sunu manhaj mooy ci manhaju daawa mooy manhaju yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy manhaju tasfiya wa tarbiya mooy li bokkul ci diine ji lislaam ji ñu jël daal di seppi sànni ba pare yar nit ñi ci diine lislaam ki wér loolu nag suñ koy def rek dañ koy defee ci basira ci xam-xam ci lañu yàlla subhanahu wa taala xamal lañ koy defee ci dal ci teey ci mawida al xasana te mbokk yi fii nekk yëpp di ko def noonu lañ koy defee moo xam Cheikh Murtada la moo xam Cheikh Ahmed la moo xam Cheikh Alpha moom ñeneen moo ko jaawaral ñeneen ak ñeneen la ñuy def rek mooy ci dal la ñuy waxee ci xam-xam la ñuy waxee nit ñi soo leen di ñot di des fois di leen yóbbu ci loo xam ne ñoom bëgguñu faa dem waaye ku ci xaw a wàccu tuut da ngay dellusiwaat daal di xam ne nii nekkul yoon bi moo tax ma tax a jóg te ñii noonu yi foofu la ñu bëgg a yóbbu walillahi alhamd wante seen i wax seen i jëf seen i ruduut ci xam-xam rek lañ koy teg ci dal ak teey te képp kuy déglu am xel doon ko xam ne di ngeen xamee loolu léegi nag ñooñu lañ jël di leen sosal yi wax indi lay wax ngir ñàkk mën gu leen mën a tontu ci xam-xam bu leer ngir ne kon gis nañ ne taay yi seen ñi leen doon jéem a représenté xam-xam sonn nañ xamuñu fu ñuy jaar ñu ne nañ ñëw jël mbir daal lañ koy sosal même su fekkee de sax mën naa taal fitna ñoom seen nekkul ci loolu te ñu war a xam ne ne fitna moom su ñëwee ñu ci mucc du bari te ñoo koy taal sax su moytul la plupart ñooy nekk ñu njëkk a dal tabbi ci fitna boobu que uslub bi nag ñu jël mooy uslub ba nga xam ne Firawna jëloon na ko ci nga xam ne saay bu nekk saay bu dëgg ak caaxaan dajee rek waa caaxaan dinañ jël uslub mel ni mooy uslubu tiitalaate uslubu menace moo tax yàlla subhanahu wa taala mi ngi nettali ci suuratul Gaafir ci laaya 26 ba Muusa ba Firawna naan yàlla naan wa qaala Firawna daruni aqtulu Muusa walyad'u rabbah inni axaafu an yubaddila diinakum aw an yudhira fi l ardi lfasad baleen ma waay ma rey Muusa su ko neexee nag na woo boroomam man dama ragal su ma ko bawee seen diine ji da koy wecc da leen koy changel te dina tasaare ak mbonte ci kaw suuf
mooy lii ni ñuy wax tey dañoo na yàq seen diine ji dañoo na yàq fasaad sosal ko loo xam ne ndax taxu koo jóg ndaxte lottu na ci mën a daal di jàkkaarloo moom ci xam-xam moo tax lii la mujjee dañuy wax rek la Muusa waxoon wa qaala Muusa inni udtu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin laa yuminu yawma alxisaab ñun de xam leen ne ñoo ngi mustu ci suñu boroom di mustu ci moom ci bépp lor koo xam ne dafa rëy ngir nangu dëggu yàlla ci suñu boroom képp comme dafa rëy ngir bëgg a tënku ngir dafa rëy bañ a tënku ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tënku woon moom ak i ay saxaabaam uslub bi kon yàgg na kon nekkul lu ñu bett ndax nag faaqidu shay la yu'ti lii ku mu bettu rek mooy ko xamut mais ñu yàgg nañoo xam ne nii moo lañ mën a doxee te mënuñu leen a vouloir wala mënuñu leen ko am lu leen dencal ci lii ndaxte nag c'est de bonne guerre amuñu leneen lu ñu mën a def rek du nii sos inventé nit menacé bëgg a jaxase nit ñi ka àdduna bi waaye dama bëgg rek benn biir ñu dégloo ñu xel ak xol ibi seen i nopp mu dugg seen xol bu baax mooy ne yoon bi ñu nekk muy woonu woote ci yoonu yàlla sunu boroom jaar ci yoon bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ñu tracé loon di leeral lépp loo xam ne nit ki yokku na ci diine yàlla te bokku ca ci nag ci mawida bu xasana ak xikma loolu si yeboo ngeen xoqatal si yeboo ngeen tiital si yeboo ngeen yuuxu menacé leen exécuté leen seen menace waaye duñ ci musa wàcc bi idnillahi subhanahu wa taala da ngeen di sonal seen bopp rek waaye sax suñ ci yàlla jële woon ñun rey ñu ngeen dem ba seeni pexe daal di sotti mooy pexe jël ñiy tëj kaso te defuñu dara tooñ leen jël ñiy rey te loolu nag nekkul sax loo xam ne yomb na nit ki mën na koo xalaat rek di tëdd nelaw waaye def ko moo gën a jafe foofu waaye soon demoon buñ ko def sax xam leen ne yàlla subhanahu wa taala dina tàggataat ñeneen ñu ñëwaat daal di leeral diine yàlla ji suñu boroom kon bu leen sonal seen bopp seen tiital yi seen xoqatal yi mënta reculer loo kenn au contraire sax day gën a wan rek kon ne yéen xam ngeen ne dëgg yàlla ji subhanahu wa taala mi ngi leer seeni bopp mënoo leen koo dàq neneen lu dul daal di tiital ñu xoqatal leen loolu bëgg naa mu dëgg seen xol bu baax ngeen bañ a sonal seeni bopp soo leen jàppee ne tiital wala xoqatal wala menacé wala exécuter menace dina tax kenn su ñun rek lenn lu mu bëggoon a leeral ci ni yàlla mu noppi déedéet te xaar leen bàyyi ngees dañoo tàmbali rek mais commencé guñ début commencement bi la su fekkee ne amul ay adilla dina dem làqatu ci ndaxte waxam yu bon yi mu wax yëpp teg ko ci deru islam teg ko ci deru boroom xam-xam yi teg ko ci deru waa ahlu sunnati wal jamaa te ñu ñëw tontu ko bi insaaf jël waxam ji askanal ñu ko waa tasawuf askanal ko moom ak fa mu jugee commencé guñ sax fekkee lii rek moo tax kon de gën leen a sos gën leen a tiitalaati gën leen a menacé ndaxte tàmbalaam commencement bi rek moo lañu nekk ni beneen biir bi nga xam ne moom laay jëmale samay mbokk jullit yëpp képp koo xam ne si ñoom rek dëggu nga te dëgg da daal lay tax a jug rawati nag ñi xam ne moom lañ bokkal ñu nekk ci daawa bi di woote ci yoonu yàlla sunu boroom ñu bañ a teggi seen tànk ci yoon bi ñu nekk te ñu xam ne mooy yoonu yenente ya ñu xam ne mbir yi kon dafay gën di firnde ne ñoom yoon bañ jël mooy yoonu yenente ya ndax képp ku mës a jël yoonu yenente yi lii nga wàccaa xam dinañ la teg mbir yi mooy sosal la mooy del la menacé mooy mën nañ dem sa egg yow ci exécuter seeni menace waaye loolu dafa war ñoo daf ñoo war a dëgëral ñu jublu ci yàlla sunu boroom xam ne kon yoon bii ñu nekk nii mooy yoon bi nga xam ne ñun yàlla moo ñu tàggat yàlla subhanahu moo ñu may tawfiq te mayu ko ñeneen ba pare nag daal di am yërmande sunu biir xol ci bépp mbokku jullit boo xam ne mën na am ne dëgg moo ko yitteel mën na moom dafa jug ndax ñooñu ñu tax a jug ngir gis dëgg ay nit daal taxaw bëgg a baare dëgg googu ak moom ñu yërëm ñooñu sacrifié suñu bopp ngir ñooñu ak ngir daal di seet ngërmaane yàlla sunu
sunu borom maa ngi jégalu ci kàddu yi di ñaanal mbokk yëpp jàmm ak yiw di ñaan yàlla subhanahu wa taala musal ñu ci fitna te képp koo xam ne ngaa bëgg fitna bëgg fitnaal Sénégal wala jullit ñi ku mënti doon yàlla na yàlla jël fitna googu daal di tourné sa kaw képp koo xam ne ngaa bëggal bépp jullit bu mënti doon ab lor yàlla na yàlla jël lor googu mu daal di wëlbatiku sa kaw yàlla na yàlla sàmm sunu Sénégal yàlla na yàlla sàmm boolem jullit te képp koo xam ne nag pare nga pour wax ak ñun ci adilla wax ak ñun ci ay preuve alxuraan sunna ñu ngi fi waaye képp koo xam ne ngaa taxaw bëgg a lëntëmal diine yàlla ji ak foo mënti bokk ak noo mënti sant xamal nañ taxaw sa kanam waaye duñ taxaw sa kanam ak ay arme de déedéet duñ taxaw sa kanam ak saaga de dañuy taxaw sa kanam ak ay aaya yoo xam ne yàlla moo ko wàccee ak ahadithu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam barakallahu fikum